sëñ Lamp ñootu borom Tuubaa gii jëmm ja ñu leen Cheikh Abdou Khadir Mbacké ilimaani jaam ñi moom la sëñ Tuubaa liggéeyloo ci noonu horloger di liggéeyee ci montar boo xam ni amatoo heure bu midi jotee doo am heure midi et demi ngay am wala nga am 11h moyen xam nga boobu montar kon amul heure ni ngay demee ci horloger bi mu takk loolu ci bët bi pour gis les petites pièces qui se trouvent à l'intérieur de la montre sëñ Abdou Khadir noonu lay xoolee jëmm ji réglé ko ba mu dikkaat à temps wuli maanaam moo tax ma ne pour nga mën koo dégg sëñ Abdou Khadir am na tournevis américain am na français am na calé à pipe am na créneau mboolem yi ñu war a soxla pour desserrer ko ak seerewaat fomp ba pièce bi nga soxla normal noonu la sëñ Abdou Khadir def doomu aadama bi ma naanee ba ëpp ñu jëlee ma Côte d'Ivoire xam docteur bi mënul ci man dara piqûre rek ay comprimé dara ñu jëlal ma wol ma ñëw njagaloom loolu la wax dañuy yóbbu leen ko ci borom ngërëmal yàlla ma ne ko sëñ Abdou Khadir mu ne wut leen lu weex geganal ko su subaa ngeen yóbbu sëñ Abdou Khadir bi ñu dikkee ba ñëw sëñ Abdou Khadir ni ma ko ne jàkk laa xam ne mooy Cheikh Abdou Khadir jiili mu njëkk ma te bëgguma koo feeñal ma làkk ko anglais te mosuma jaar école waaw dama ko ni good morning I understand you understand me your name is Abdou Khadir Jeylani my name is Mamadou Fall Diouf I come from to Abidjan after yesterday I love you as my brother I love you in my heart don't forget me I don't forget you all ça passe bi pieces God is great loolu laa wax sëñ Abdou Khadir mu jël kaala nga teg ci bi dégg na li ma ko wax ndax nu si ali noor lisaan wal kitab asmaani xidmati loolu laa ko xam nañ ma ne ko xam naa la bu wér xam nga ma Abdou Khadir ji lii nga tudd ma tudd Mamadou Fall Diouf Abidjan la jóge barki dimb loo gis day weesu nag loo gis day jàll yéeye grand mu daal di muñ daal nañ wutal ndox may nii wut biteel def si ndox may nii ñu daal di wut biteel ci ñoo ñu lal ci penku jumaa ji dem ay nu duy ndox ñëw mu ubbi ñaan ba tefli tëj ne nañ ko sotti ci bopp bi di ko raay ci bëri boobu maa ngi jàkkaarloo Guinée sëñ Abdou Khadir comme nii ma toogee génn billaahi la si lay lay la biteel bi fu mu rek ne taaf ma ne ko am Mbàkke damaa xajul ci biteel boobu nag mu ne wax na dëgg nañ motal bopp ak saabal te yem ci teen bii teenu jàpp kaayam boobu ci penkub jumaa ji den nga xam ne moom la xabru bi julli ci moom ñu yem te jël biteel bi ak saabal yi ñu def ordusawel duy ko ba mu fees ñëw mu dal di ubbiwaat ñaan tifli dinañ ko sot ci bopp bi te raay ko ci bët yi ma soog a nuyooti ñu ànd ak man ñëw jaar sëñ Mourou Bousso mu ne Ablaye Mbaye rek te saa maam dañu woon sëñ Fallu du ma faatu damay saay damay jël si jamono ndekkoon bu sëñ Fallu di siwaat di Alaaji Baara la Ablaye Mbaye di del siwaat nag doon man nii loolu laa bëgg nit ñi teel koo xam daal di noppalu saa mbir dara jëy Alaaji Fallu Ablaye ma demoon moo del si di man sëñ Fallu ma demoon moo del si di Alaaji Baara sëñ Fallu ñun boo may ñeent fukk at dir si Alaaji Fallu demoon 68 Alaaji Baara toog 2008 muy 40 ans kon bu ma dénkee Alaaji Baara ne ko dénk naa la janaab si te saa janaab moom di saa maam te waxoon loola nit ñi war nañoo xam ni kon man a rawatina nag muus mi mu muus di yéegi jumaa ji buñ ko tëjee may yéeg ni muus def nii rek laay jaar dama jaar ci buntu bi nii rek laay jaar yéeg mag jinne yi ñu dégg may nodd ca kaw ca Lam Fall Alaaji Baara ni sama taalibe bu ko ngeen def dama saaran rek ma ne ko yow la ñuy bàkk de ne yaay sëñ Tuubaa 88 laa ko wax ba 2008 te booba sëñ Modou ngi fi doonagul sëñ Fallu moom kon d'abord sëñ Mourtala ngi fi sëñ Soy boo ngi fi sëñ Abdou Khadir sëñ Abdou Laat sëñ Saliou te ñii balaa Alaaji Baara moom Touba ñoom ñëpp dañu dem àjjana fekk sëñ Touba ma ne ko ñu ngi lay bàkk may yéeg ci jumaa ji di yéeg courant bii nga xam ne haute tension bi comme laal bala la baax da lay mucc ba nga jeex mu sànni la maa ko mu jëpp doole ma di ko yéey lépp bu yeggut nga xam ne kon sëñ Touba jërul dem gànnaar jërul laaj ñu njëkk ña da nga naan njànni mii ma xamul bëgg dem rek doyan na ma wax la tuuti ba jàll waaw jëlal sëriñ Alaaji Baara ba nga wax xalifaam dama kër Baye Mas ni nga laa la fekk mas bi ñuy jàng bi kon jërëjëf maa ko seere boobu toogu xalifa kere bañ ma yóbboo kër Mas ñi nga ci jumaa ji laa jóge waaw Alaaji yàlla waaw ci kaw jumaa ji lañ ma jëlee man lam murit ñoo ngi siyaare namm nañ la lool ba dara métti la ci kaw jumaa ji lañ ma jëlee Baye Fall waa ji yoru yetam ma ne ko sëñ bi muy si la moom ba léegi ni bu ma gisee dama maa ngi jégul de ci garde yi jumaa ji la bokk yéeg ci kaw ñëw jub ma ne ko yat yi moom booy boo teg ko suuf du ma laal defuma jinni def ma daa am lu ci man rek nu wàcc ndànk mu ne ma wax dëgg man defuma la dara
ñu ànd yéegi ci kaw jumaa ji wàcc fala ma oto bàyyi ndaam Fall jële ñu yóbbu ma kër Maas ñi moom sëñ Saliou alaaji waaw tey taalibe sëñ Saliou diggante Ndindi ak fii rek Maas alaaji baara wut lu jéngu weñ ñu jënd xombul téeméer tëj ci boole mag jën yu yeew ak ñi dof ma am fa une semaine Maas ñu ngi joxuma ma naan joxuma sangu ma ne ko Maas yow da nga maa indi fii te yow man bindoo jox ma joxoo ma dara waaw lu xew Maas na ma alaaji baanaa joxe ndigal ci ñu indi la fii ndax day bañ ñu gaañ la ndax ñi la xamul mu ne nañ la fi téye ba nga dal waaye dara la du def ci yow daal tàllal tànkam bii ne ma gis nga fii maanaam ne ma yëg siwu ma la fii jël baaram ba teg ca dojor ba ne ma yëg siwu ma la fii ne ko wax nga dëgg de su ma demee ba tàng di dóor crochet yi ci mbar mi Maas yónnee pon ci pël ga ñu dem jënd ñaari korniti pon mu ne raab lii ñu raab jël almet jox ma taal di def mëy ba mu yàgg ma dal bi ñu ma ndiyee kër laa ji baara alaaji ne waaw nañ ko yóbbu Fann ba xam dafa kàngaadoo xam na ni kàngaadoo mooy day bañ a feeñ naka bi jaani naan kutu ko rek da nga naan naan kutu ko mooy saaru sëng bii séeréer yi naan ma ne ko sëñ bi naan ma kutu ko li ma naan ëpp doole kutu ko da ngay bañ a feeñ waaye yaay sëñ Tuubaa la ñuy wax asamaan sépp a ngi lay bàkk mu lam poosam joxe jënd bindub leetar médecin bi ci mbaaw foofu nga xam ne boo demee ba mbaaw ñoo gën a garaaw sax Fann nga xam ne dof yi fa lañ leen fi mu bind borom hôpital bi ne ko sama taalibe bi seetal ma ko ba xam lu ko jot ma sol ensemble jiin ñëw docteur bi jàng ba noppi naa sëñ bi de dañu daa am benn taalibe bu yaram bi xaw a tàng bu dof ma seetal ko comme doon ci yéen ma ne ah kon ne sëñ bi xam na ni feeñ na yow en tant que médecin xamoo nun ni ko ci def reyaa naa ngi toog Jibril Mbay man sëñ Saar sama mag ji gaañu ma ne ko nun ñi xamoo ku la ci nuur dof mu ne wax dëgg yàlla xamu ko ma ne ko man mi damay dof bi man de la alaaji ne damaa dof ndax bañ a feeñ docteur bi daal nee na ngeen mbaa oto bi leen fi indi woon demagul su ngeen demee ngeen ni ko bii dof de du sunub dof nun dofub yàmbaa lan am ak bopp ku jàng ba sirmani waaye kii du sunub dof